bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da nga bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaaree leen aljana ñi nga xamante ne ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ jug ak jàmm ñi ci abi féete ginnaaw yàlla na leen fa suñu borom génnee bañ dellu siwaat suñu biir te bañ faa delloot waaye mbokk yi duñ def lu dul nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu sponsor yi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi ku ci mel ni waa Touba Kër Niang communication chez Mamor nee naa ña nga ca Colobane ak Tëngéej ñooy jaay téléphone yu baax ca dëgër di jaay marque yëpp di jaay en gros di jaay demi gros ku bëgg a jokkoo ak ñoom ci Tëngéej da ngay def 78 433 80 70 78 433 80 70 di nga jot Moustapha mu wax la ni ngay def ba yegsi ci ñoom waaye mbokk yi ku bëgg a jokkoo ak waa Colobane da ngay def 78 183 41 49 78 183 41 49 di nga jot ki nga xamante ni mooy Mamor waaye kenn du waa Green OK mi ci engrais bu baax bi nee naa ko def sa tool mu naat picc du la sonal gunóor du la sonal lépp li nga bëgg sa tool suñu borom dina la ko defal ku bëgg a jokkoo ak ñoom 77 182 99 80 77 182 99 80 di nga jot Alpha mu wax la ni ngay def utiliser li nga xamante ni mooy engrais bi def ko say tool waaye mbokk yaakaar naa tey kii ñu dalal kenn dootu ko laajte ci làmb kii ñu dalal kenn dootu ko présenté ci làmb kii ñu dalal tey yaakaar naa ni monument la biir Pikine kookoy kan Malick Ndiaye 37 fu yaakaar naa ni tey moom lañ dalal fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ci li nga xamante ni ci leen jëm ci li nga xamante ni mooy carrière am lépp loo leen bëgg a xam tey ci Malick Ndiaye dinañ ko waxtaan ak moom duñ def lu dul bàyyi comme nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi champion nuyu naa la siyaar la waaw maa ngi lay fay gaan di la siyaar gaan di la tiitaroo di la toccam ko yaa ngi dégg fu ma ak yow du contenté déplacement bu ngeen déplacé comprendre ju bàyyi seen site yi ñëw ba ci sama koñ seet si woo leen kenn ñëw pour seet si Malick Ndiaye 37 pour affaire bi ñëw ci affaire bi kon du ma def lu dul di leen sant di leen gërëm xam nga yow sama waay nga yàlla moo ñu boole moo tax man ak yow li ñu def lépp dafay neex quoi ndax parce que man damaa dëggu quoi. mais téléspectateur ci boppam ñoo lay laajte. mais noonu la demee maa ngi nuyu téléspectateur yëpp di leen siyaar di nuyu axlu làmb di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu ci kaw ba suuf waaw di nuyu waa CNG di nuyu waa la ñoon Père Begaay Mbaye Malick Thiandoum sama papa yi baax ay Lamine Samba maa ngi nuyu Père Begaay Mbaye maa ngi nuyu Max Mbergane maa ngi nuyu axlu làmb quoi maa ngi nuyu père kii waaye nu mu tuddati waaye maa ngi nuyu ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma axlu làmb yëpp waaw di nuyu waaw di siyaar amateurs yi tamit di leen bëggee waaw di leen wax ne ñun ñoo ngi waaj ñun waa Pikine amateurs yëpp nañ ko waaj képp kuy doomu Pikine da nga waaj bisu Ama Baldé bi ndax bisu pétrole yi la bisu pétrole yi bisu pétrole yi bisu pétrole yi waaw la 5 bisu pétrole yi la pétrole yi wala patriote yi waaw pétrole waaw patriote waaw patriote yi waaw patriote yi patriote la bëgg a wax ndeysaan Malick patriote nga bu mag bu mag a mag a mag a mag ñun askan bi la ñu àndal loo tax bis boobu ñun askan bi ñun la àndal man ci état bi nga ne sax man ci état bi nga ne non état bi musuma nekk ci ñoom ndax parce que dañuy jaay doole Sonko ngi nii ñu jaay doole gaan dugal ko ci koso bi waaw te Sonko yaakaar la waaw baax na dinañ ci ñëw mais Malick Ndiaye dafa mel ni dafa bëgg a defaat retouram ci làmb ndax ni ma gis ne dafa mel ni maaro la jóge waaw man musuma jóge ci làmb ndax parce que làmb mooy sama lépp man damay sant làmb
damay gërëm làmbam ndax parce que man nu ma mel làmb moo ma ko may quoi. bu ma doxee mën na la sama ñu naan Malick Ndiaye 37 foo ngi ne loolu dara mayu ma ko lu dul làmb kon man may sant làmb di gërëm làmb. comme rempant yow gërëm ak lu làmb di ñaan jàmm am ci làmb. waaw ndax parce que jàmm mooy lépp quoi. macha allah waaw suñu combat la 5 bi di ñaan yàlla bu ci cat dugg quoi. waaw daa mel la 5 bi ñor na la de laajee gu ma la waaye boobu ba léegi. non daf ma ñor bu baax a baax la 5 bi sama combat la. waaw la moo tax mu ñor la. la moo tax mu ñor ma. waaw mais dafa doon combat Pikine doon combat capital. comprends point yow. tamit sama rak di Ama Baldé ku ma déggal comprends point ku ma respecté ku ma jox cër. ndax parce que nit ki bu la respecté jox la cër rek xam yaay kan rek comprends point yow. man kooku rek a ma mën a gaañ. te booy boobu noonu loolu dund ak man quoi. kon du ma gën a gore. bisam dama ciy takk rip. barke Alxuraane Karim. mais Malick bis bi la nga ciy takk rip yaa ngi naan la 5 boobu ba léegi mais li gars yi di laajte mooy la 5 ndax dina am wala du am. bañ a am lu koy teree am. li gars yi di wax. xanaa gars yi dañuy fen dañuy duul. astafurlah Malick Ndiaye. man la Malick Ndiaye dañuy fen mais taxawal li gars yi di wax Ama dafa blessé ak blessé wut. képp kuy taxaw naan Ama dafa blessé da ngay fen da ngay duul. astafurlah rafetal ko. non waaw kon boog maa ngi jégalu. waaw kon waxoo dëgg. waxoo dëgg. képp ku taxaw ne diggante Ama ak Modou Lo du am ci waa Pikine ci Ama Baldé lay bàyyeekoo kooku noonu la. comprends point yow kooku baaxul. comprends point yow. Ama ku ko yërëmatul na nga ko bàyyi. Ama dafa pare combat ay at combat yi yàqu. kon combat bi dem ba demee nii comprends point yow. xamuñu Ama ci lan la nekk ñun ñii sax xamuñu Ama ci lan la nekk kon Pikine dafa am retour boo xamante ne comprends point yow. lu bees tàq la loo xamante ne waa Kër Fallaye ñu ngi koy dund te dama leen si sant di leen gërëm. laqatu bi nañ gën a laqatu. mais nee na laqatu bi yëpp mooy dafa feebar tëdd la grosse. loolu ku ko wax waxoo dëgg. da ngay duul da ngay fen. non Malick nan rafetal kàddu yi. non da ngay duul da ngay fen dafa duul fii ku fi duul danaan la. non nan rafetal kàddu yi télé nga ne yow. waaw mais bu ma nekkee télé rek boo nekkee télé boo duulee kay danaan la ngaa duul. non bu ne astafurlaa mënoo ma jaxase askan bi. non lu may wax lu astafurlaa nga xam ni. waaw léegi lu leen nga bëgg ma waxu dëgg. non neel xamul li muy wax rek wala. léegi xamul lu muy wax mooy waxu dëgg. waaw mais nga rafetal ko ay benn la amul rafetal. affaire lamb bii nii dañoo jaral suñu bakkan lañ ci teg. ñun waa Pikine mais Malick Ndiaye lu mu mën a teg ci supporteru Ama yeeg waa Pikine mooy Ama Baldé blessé wut dara jotu ko. Ama Baldé blessé wut dara jotu ko nañ ko ñaanal jàmm doomu jàmbur la. comprends point yow nañ ko ñaanal jàmm. comprends point bala 5 mu ñëw jàpp Modou Lo defal ko affaire ñu ñibbisi. loolu dina yomb. non day yomb. Modou Lo nga wax le roi des arènes. yow déggoo li ma la wax Modou Lo tur bi kese fi nekk. ba mu ñëw ci làmb ji Modou Lo la tudd. barki maam Seera Fall Modou Lo tur bi kese fi nekk. dem bañ naan ko xarañ loo. waaw da ngay déglu. xarañ loo bi yëpp mën na doon moom ak yeneen mbër. mais kii ak sële bu ndaw la te sële bu ndaw dafa màgg. Ama ay maga ko dar. yaa ngi dégg fa yow. booy mujj Pikine de lu la weng la fi def. ma la wax Ama xelu xale ko jàppoon mais léegi mën na la samaay xelu mag bi ñëw na. sële bu mag bi moo ñëw sële bu ndaw bi moo doon ñëw. ñu naan Ama nii Ama nangam Ama day gaaw a sonn Ama nangam ak nangam dañoo xamul sport. mais ki ngay minimiser la wax ba muy mujj Pikine lu ne weng la fi def. waaw déggoo li ma la wax lu ko Ama wax Modou Lo 10 ans la toog daanut mbër benn Eumeu Sène la fi daan. déggoo li ma la wax combat négocié lay bëre. combat négocié. combat négocié lay bëre. Modou Lo. waa léegi tegal combat Ama nga teg combat Modou Lo. Modou Lo ay combat jànk la bëre. waaw déggoo li ma la combat négocié lay bëre daanu fi kenn Eumeu Sène la fi daan pour si poids lourd. ku bëreeg la de guerre. bëreeg Gris Bordeaux dafa daan la de guerre. dafa daan la de guerre. mais bëri na ñaari yoon. waaye déggoo li ma la wax ginaaru kookali la. Modou Lo mooy. moo Ama wax na ko ci pet. ñoom ñaar bañ toogee. waaw Ama bu mu ko xoolee dafa xam ne kii liggéeyul. mais ba nga seetaanee face to face Ama moom da koo xool ne ko. li ma yàq ci xaalis sax dama ko réccu mais su ma la teeloon gis taw duma ko ci def. waaw noonu la demee li liggéeyul day teg xel. Ama ne bu teeloon gis Modou Lo du def 1000 francs. li ma la wax Modou Lo du dërëm la 5 ngeen xam ne Modou Lo mënu bëre mbër yam doon am ak mbër ak Ama du benn. maa ngi jaay xeeb nga Modou Lo de. waaye déggoo li ma la xeebu ma ko ndaanaan la ndaanaanu bërekat la. ndax parce que ñun ay bërekat la. waaw yaa ngi dégg fu ma yow. mën na bëre mais bëre bokkul xeex bokkul. xam nga dañ naan ne Ama Modou Lo moo dàq xeex Ama affaire yooyu ku koy wax da nga ko xamut ndax xeex yi bokkuñu Modou Lo buy xeex day sëgg. waaw mais ku bu ñëw mu gis. mais Ama buy xeex danaan jàkk kanam ga loolu mooy xeex. mais ku xam Ama xam ni bu arbitre ne prip day dagg jéngi wutali adversaire am. waaw ndax parce que noonu la def ñëpp. mais est-ce que loolu dina ko jig ci diggante moom. di góole ma la wax bu ànd ak xel ak xalaat ak kalkin ñun waa Pikine nelawuñu xaajuñu bay nelaw
ay ñun arbitre na prib Ama dox ci kaw Modou Lo ñëw përëg non nit ki booy dox ci kawam da ngay dox ci kawam ak technique. comprendre point yow ak calcul. loolu la ñuy doxee ci kaw Modou Lo fekk fu mu taxaw jàpp ko duma ko daan ko. mais ni ngeen xeebee Modou Lo moo ma jaaxal Pikine koo ci tàllal micro mu ne buñ jàppee Modou Lo duma ko daan ko mel ni duma Modou Lo daan ko noonu la. déggoo li ma la wax yow dafa mel ne xamoo sëlu bu ndaw. non xam naa ko Ama ku bëre ku daan Tapha Tine daan Malick Niang moom. xoolal combat moog Malick Niang xoolal combat moog Tapha Tine ñu ngi fi bëreel ñëpp dañoo toog di resu di daw. Ama dafa dox ci kawam ne ko kaa ñu xeex kaa ñu giite ngaas. nga ne Tapha Tine. Tapha Tine laa la wax. waaw am na ñu bëri ñu fi bëreel ñoo xamante ne dañ doon daw. yaa ko ñemee wax de. waaye liy ñemee wax comme nan ñaata combat Tapha Tine la Tapha Tine bëre Tapha Tine Zos seetaan nga ko ak Tapha Tine keneen ak keneen. mais Tapha Tine Bombardier moom Bombardier dañoo joxe ba deret gee bari ñu tas combat. voilà noonu la demee. moog Elton noonu. waaw mais am na fi moog yeneen combat yoo xamante ne combat calcul la. mais Ama xamul calcul day ñëw dox ca kaw indi la gitta ngaas na la kaa ñu xeex. ci kaa ñu xeex boobu noonu boo xeexee mu jum loola bëri ñibbi loolu lañ ko sant. daan sant ñu ko daan bu rafet sant ñu ko top 5 sant ñu ko dara. ñëwal jàpp gan gi daan ko yaa ko mën yaa ko ëpp doole. waaw ndax parce que Ama lu mu liggéey ñun xam nañ ko gëm nañ ko physique bi doy na. mais mu am ñaari avance yoo xam ne ñu ngi biir Pikine Ama bu yaakaar naa Modou bu paree ci Ama ci Boy Niang lay jubali. ngeen war a préparer ñaari combat. waaw boo may laaj danga may laaj ci combat bu ñu jëm. man mais bu fi Pikine la rek. non Pikine la mais danga may laaj ci combat bu ñu jëm combat Ama moo taxaw Modou Lo ci moom moo ñu ñor ñun beneen ñoruñu la 5 bi rek moo ñu ñor. voilà. la 5 bi rek moo leen ñor. barki Xaadim Rasuul la 5 bi moo ñu ñor. mais bu ñu jógee ci la 5 le 1er janvier soreetul tam Malick Ndiaye. waaw le 1er janvier après ñu wax ci. waaw. léegi Ama Baldé. waaw. ñu ne dafa blessé. ñii ne blessé wut Malick Ndiaye taxaw ne Ama Baldé blessé wut. est-ce que Ama Baldé tam li gars yi naan dafa blessé mu blessé tam nëbb ko dem bëre ji. loolu est-ce que du risque. non Ama Baldé blessé wut gars yi dañuy xamal lan la ñii dañoo mën a fen nan bàyyi doomu jàmbur bi dañoo mën a fen te ñaanal ko jàmm gis nga làmmiñ baaxul lii yëpp ay dog-dog la combat bi ñaata at Ama mënu ko bëre. yàgg na dem yàgg na kon nañ ñaanal doomu jàmbur bi Ama moo leen génne dafa blessé. waxu ko. staff Ama dafa génne ne ma ne sama Ama dafa blessé. ñu ngi koy ci mbedd mi mais kon la moo tax ngeen gëm waxu mbedd. mais ñi ko wax nee nañ xibaar yu wér te wóor la ñuy joxe duñ joxe lu wóoru. waaw xibaaru wér lañ joxe duñ joxe lu wóoru dañuy wax lu leen neex Ama génn na leeral boppam na dara jotu ko te ku xool Ama Baldé xam na dara jotu ko. mais forme Ama bi doy na Malick Ndiaye nii mu mel nii. lan moo tax doyut. dama lay laaj. da nga gisut su moom physique. da nga gisut su moom doole. man kay gis naa Ama mais dama lay laaj yow. waaw ba xam nii mu mel ni doy na la wala doy. mais bañ a baax bañ a doy na ma. sa xel dal na. sama xel dal na bu baax a baax ndax parce que man xam naa koy Ama. bu baax a baax. di nga ko digal mu xeex ak Modou. waaye yow doo ma dig waaye Modou Lo mooy kan. mooy xarañ loo. waaye ban xarañ loo. Modou Lo du tus. wala sa waay di naa ma yow. lu mu la wax moo am du dara. tur Modou tur bee ci nekk ak ñoom doon bëreel ak Ama duñ benn. wala sa waay naan ay duudu loo moom. waaye duudu loo la tudd. mais attends boo amoon tey message boo koy lancé. waaw moom Modou Lo. ak waa Parcelles loo leen di wax. yow Modou Lo man Malick Ndiaye nawloo ma Modou Lo. man nawloo ma Modou Lo. man damaa nawloowul Modou Lo. ndax parce que man doomu Pikine dama Pikine laa juddoo Pikine laa yoroo Pikine laa màggee Pikine laa ràññee Pikine laa xàmmee moom mu taxaw ne nawloo ma waa Pikine waa kon man munumaa nawloo Modou Lo ci at kaw suuf ndax parce que nawloo ma ko nawloo ma ñu muy àndal waa Pikine ñoo leen gën a doon bañkat ñun banlieue bi ñun lu ñu sol ci kaw ba si suuf ñun ñoo ko ñebel suñu bopp ñun ñoo ko fayital suñu bopp yaay jëndalu ñu yére baay jëndalu ñu yére ñun du ñooy doomu ay fils à papa ñun lu ñu am xolo ñoo ko rente suñu bopp ñoom lu ñu am seen yaay leen ko jëndal seen baay yi barki maam Seera Fall bu fekkee oto seen baay leen ko jëndal bu fekkee mënal sama yére seen baay leen ko jëndal bu fekkee leneen ak leneen seen baay leen ko jëndal ñun banlieue bi fii laa la wax Pikine moo tax ñu naan banlieue kuy wax banlieue Pikine mooy banlieue joie. jaay sax nee du banlieue bon lieu la. waaw bon lieu la. bon lieu la ñun lu ñu am ñoo ko renteel suñu bopp ñoo ko ñaqal suñu bopp laa la wax renteel ko suñu bopp jënd ko sol ko mu rafet su ñun. ñun yaay mayu ñu bàyyi mayu ñu. Pikine da ngay gis booy bu ndaw bu tollee nii la ko yaayam ba gëj a jox ndékki. ndax ñun dañoo am jom
ñun Pikine boo laalee kii laal nga kële. loolu la ko sa waay waaye woon dañ jëm si la demee nag ñun loolu lañ mus a mel. macha allah xam naa Malick Ndiaye yaramam tàng na lool moo tax ñu jubal ak moom ci Ama ak Modou Lo waaye dañoo passé événement boo xam ni. le 8 passé. seetaan nga ko Zoss Ada Fass. seetaan naa waaw. nan nga gisee nan nga jàngatee combat boobu Zoss. combat boobu nu ma ko jàngatee combat bi neexul ndax parce que ku war a bëree ba suba comprendre point yow dab soog comprendre point yow su ma ko déggee man si cadre si gémmanu Balla Diouf laa déggee Balla Diouf nañu Zoss fekk na ko hôpital. ba mu ko fekkee hôpital lu ko dal yëpp carrément dafa blessé te Balla Diouf moom wax dëgg yàlla nit ku dëggu la ndax parce que musuma ko xamee waxu caaxaan. mais ñi naan Zoss da doon teg dil Ada Fass. mais tamit lamb moo baaxee noonu lamb la yow lamb de coow la lamb bu jeexee di nga dégg lu ne. lamb bu jeexee di nga dégg lu ne. lamb bu jeexoo di nga dégg lu ne mbër mi entraîné wut mbër mi nangam ak nangam mbër mi na entraîné bay bëgg a dee ñëw bëree daanu mais di noonu. dafa am mais combat suba ngay bëre ci guddi gi. waaw est-ce que c'est normal Zoss waroon na jël ay moto naan day répété ji ay tuus da nga war a bëre suba. loolu tam est-ce que da doon man kon version yi bëri na de maa ngi dégg ne dafa. ci gémmiñam neen da doon répété ji moom moo ko wax. da doon répété ji. waaw wax dëgg yàlla booy répété ji nga jël oto quoi bañ a jël moto mais xëy na tamit yàlla lu mu namm ci doomu aadama tamit yaa kenn mënu ci dara yàlla moo namoon loolu ci moom na ko sante yàlla. xam ne bu mokkul bañ na suba la combat bi tam. waaw mais tamit nit ki ak lu mu wax moom nga mën a gëm. nit ki du wax dara nga ne ko lii amul te woye wóoru la nit ki. risque bi mu jël tam bëri ji est-ce que waroon na ko jël. mais doon champion moo tax mu jël risque boobu dem bëri ji. kon doon naan bañ a yàq bisu jàmbur sauver bisu jàmbur kon dañ ko ciy sant rek du ko gërëm. comme que sauvé na bis bi rek alhamdulilah rabil alamin. Ada Fass fan la jëm ci làmb ginnaaw ba mu daanee Zoss. Ada Fass Ada Fass ñu mu war a bëreel fii tamit wax dëgg yàlla bu mu war a bëreel biir Pikine combat la Ada Fass Sokh combat la Ada Fass Pokola combat la Ada Fass kii nu mu tuddati Ngaraaf combat la Ada Fass saa bokkal combat la saa bokkal champion la. gars yi di wax Ada Fass guy gi xanaa déggoo ko. barki Serigne Bamba Ada Fass saa bokkal ko mën. mais Ada Fass guy gi loo ci wax. non Ada Fass guy gi waa day dépendre si guy gi mën na ko may sens. may sens la. waaw da koy may sens kay. d'accord nga combat boobu. d'accord naa. lamb la de. mais lamb la waaw. pare nga pour guy gi may Ada Fass sens. man déggoon naa est-ce que dégguma ne combat boobu taxaw na. sori loolu laa dégg de man mii noonu ni nga ko déggee mais dégguma ci lu leer. non man déggoon naa ne combat boobu taxaw na. noo gisee combat boobu bu taxawee. waaw bu taxawee combat bu neex la rek Ada Fass na dem yokki doole rek te xam na guy gi kargo la guy gi moom mën na la samaay képp kuy bëre ak moom masse bi ma gis mën na la samaay mu andil Zoss nii non loolu daanul guy gi. na jéem na dem na dem yokki masse. yaa ngi dégg fu may yow na dem yokki masse. liggéeyi comprends fu may yow. bu ko jaralee tukki mu dem tukki ndax parce que booy boobu noonu tamit avenir la quoi mais avenir bi moo ngi ci loxoom quoi moom lépp moo ngi ci moom dama koy conseil rek. na gëm làmb quoi. ndax parce que moom fu mu toll nii am na ñu fa tolloon quoi ba làmb wuy si leen mais comprendre point dañoo fooyee làmb quoi. dañ ko fooyee waaw dañ ko fooyee. nga gis ci moom ni day fooyee làmb jamono bi. waaw mais tamit ak action yu koy dal rek ak nattu yu koy dal Ada Fass jàppal Ada Fass bàyyi Ada Fass loolu rek nattu la ndax parce que cat baaxul te làmmiñ mooy cat. comprendre point yow kon moom dafa war di nëbbatu di sàkkatu. bàyyi dem soirée yi muy dem comprendre point yow. déggal ay père Moustapha Gueye déggal ay waa Fass bu déggalee ñooñu daal buñ ko tegee fu ñu ko war a teg bu fekkoo tegu na foofu lëlu ñu leen mbër bu lëloo day màgg daan comprends fa yow avenir mu ngi ci côté am yaa ngi dégg fa yow Ada Fass kii combat la Alioune Seye 2. Alioune Seye 2. waaw combat Alioune Seye 2 am na combat moog Modou Anta. waaw moog Modou Anta waaw. tamit mun na dem samp ji foofu noonu. macha allah ku daan moog Modou Anta combat la. mais yaa ngi lim combat yi boobu ba léegi diw ak diw combat mais Malick Ndiaye 37 fu amateurs yi na mënoon ko ay supporters am na mënoon ko Malick Ndiaye ci lan la ne ci lu mu toll ci carrière am ak Malick Ndiaye ñan la war a bëreel. waaw man ñi ma war a bëreel xam nga ko man ndax xam nga ne man ay ndaanaan laa bëreel man ay champion laa bëreel. yaa ngi dégg fa yow. ay boy jeune talent yi bëriw ma ak ñoom man dama bëre ak ay sangaay. ñan ñooy jeune talent yi. ay jeune talent yi mooy boy yi nga gis fii rek affaire yooyu yaa ma gën a xam. jeune talent yi affaire yooyu te ay tapet lañ déggoo li ma la wax. su ma la joxoon avance Laurent di nga ko jël. yow kooku dafa xalaat jël sama avance. Laurent Ndiago. yow kooku man dama soxlawuma ko. kuy bëree ji MMA daa faale ci arène nationale. waaw yow lan mooy MMA. kooku fële Lyon la war a bëri. lan mooy MMA. bu ko bëree nee na moom bu jugee foofu ñi ne fii ñooy am problème. nan la ñuy amee problème.
parce que bu léegi day weqe day def lépp. waaye dinañu dimbali nga naan wekkee waaye yow kooku tapet la bàyyi dama boo yooyu noonu. léegi koo bëgg ma lay wax yan booy. ay booy bébé bis mi combat la. booy Baba Jaxal combat la man boo yooyu sax du ma leen laaj boo yooyu dama leen raw ci làmb ndaanaan yu ma daanuñu leen ñu ma bëreel ak ñoom. combat yi ma bébé bis mi pare nga pour bëre. yow Baba Jaxal ñaata combat 4 défaites la tegale xaw ma 3 défaites. am na combat. Baba Jaxal am na combat. dem na Maroc préparé. waaw dem na Maroc booy boobu ñaata défaites la tegale. 4 défaites gis nga lamb moo yàqu. mbër rek bébé bis mi nga ñeme ba tudd ko. yow gis nga mbër rek waaw yow doo ma baax. moom. bébé. armée ban xoolal ki naan armée Malick. waaye yow déggoo moom. pare nga pour armée xoolal ki naan armée. waaw yow man ku dul armée pare naa pour ñoom gars yi ñoo ay ragal rek yaa ma gën a xam. Malick Ndiaye ku ko bañ a jël nga koo ragal rawoo ko ci làmb ëppoo ko victoire te ndaanaan yu mu bëril ak ñoom. waaw kon lan moo xew. lan ngay wax adversaire yi la war a jël jàkkaarloo ay tapet ngeen laa la wax ay tapet ngeen boo leen ma jëlee ma nokk leen jàpp leen daan leen mënu leen bëree mun naa leen jàngal bëre yéen ñëpp mun naa leen jàngal bëre. macha allah jël leen avance bi ma jàpp leen duma leen daan leen ay tapet ngeen doo leen tus. ayca looy tàggatoo. waaw lu may tàggatoo sant ñëpp sant sama waa koñ sant waa Afia sant Pikine waaw di wax Pikine gi yëpp waaw képp kuy autorité na nga jàppale Ama Baldé affaire far yooyu noonu amu fi ñun gëmuñu loolu. Ama nga ne lan la. pétrole la. pétrole. voilà. wala patriote. waaw patriote xaw ma pétrole. Ama pétrole la askan bi la àndal. te ñun askan bi ku ànd ak ñoom tamit askan bi yow la ñuy àndal. ñax de wóor. ñun askan bi kenn mënu leen nax ba léegi de. ñëw daf li ngay def nga yaakaar ne askan bi fàtte nañ ko barke Serigne Touba boo femee combat askan bi du ñu ànd ak yow ndax da ngaa taxaw fii ñu ne la askan bi loo am askan bee la ko may nga bañ ne lu ma am maa ko faytal sam bopp maa ko liggéeyal sam bopp da ngay wax lu la neex. tey jii boo amoon combat kenn supporté wu la kenn àndul ak esat kenn yuuxu la kenn daggul la bee kon ma ne la samaay doo dem fenn kon mbëri taxaw fii ma ne la samaay taxawoon ànd ak Macky Sall jaay seen ngor ñoo rus tey te ñoo ngi waaj combat te combat ak askan bi yéen. yéen a na ngeen dimbale nag bala 5 bu ngeen ñëwee bu leen sonkaliser affaire bi. lii sonkaliser mooy lan. xam nga lii sonkaliser. sonko namoon nañu la aye biao est-ce que namoon nañu la sonko namoon nañu la sonko namoon nañu la sonko kese léegi du ngeen ko seeti doo ko seeti ko. waaw déggoo li ma la wax dama koy seeti kay. yow boo namee Jurbel dem Jurbel seeti leen. waa déggoo li ma la wax man amoon lu dul Jurbel. sant waa Jurbel naan nam nga ko doo ko seeti. Sonko bañ a seeti. Sonko kooku dafa jar a seeti. mais man na la samaay dañ ko jaay doole. Sonko dañ ko jaay doole. barki Serigne Bamba Sénégal xam ne dañ ko jaay doole nga gis ku ñuy jaay doole. yow ngay dem ci koo xamante ne day jaayaate doole nga koy faral. muy lan Macky Sall te Macky Sall la nga nii di génn réew mi wàcc leen fii. ala mbëri jaayan seen ngor ànd ak Macky Sall tey jii seen combat yi di ñëw yaakaaru leen ci dara lu dul askan bi ngeen fi yaakaar barki alxuraani karim te yéen da ngeen jaayoon seen ngor àndoo leen ak askan bi léegi yéen seen combat yi di ñëw ngeen bëgg askan bi waaye doo leen rusa yéen doo leen lu ma lay wax rek intelligent mooy lan borom xel mu sell kuy def lu rafet di partager xam lu rafet kooku mooy intelligent barki maam Serap Fall mais ñuy jaay intelligent yëpp di intelligent si ay intelligent seen poste moo leen ñor mais ñun ay Pikine waa lañ ñun Pikine lañ juddoo Pikine lañ yoroo Pikine lañ màggee Pikine lañ ràññee Pikine lañ xamee te duñu ragal koñ bii ragal dëkku fi barki maam Serap Fall champion yu bëri fii lañ jaar maa leen tette man maa leen njaay maa leen gënne barki maam Serap Fall ay ca tëjal Pa Souley waaw champion la waaw maa ko rampé Zal Kous maa ko rampé yaa nga dégg di sant 37 fou bi yëpp mbay bu gàtt maa ngi koy sant Abdallah di la sant bu baax di sant sama mafia bi ñoon Xaadim ñoon booy Abdou Gueye sama mafia bi ñoon booy Gueye moo Afia maa ngi lay sant moo caaro yi maa ngi lay sant bu baax a baax sama gaañ sama doomu ndey bu ma jaaxlee day jaaxle di sant 37 fou bi yëpp di sant mafia Aigle d'Or Biram maa ngi lay sant Mbaba maa ngi lay sant MC maa ngi lay sant di sant mën la sama ay xolal mafia Aigle d'Or bi yëpp yaay Biram maa ngi lay sant Pël
maa ngi lay sant ginnaaw raay waa ginnaaw raay dañ leen waa Pikine dañ leen di jéem a fàtte ba mu jéem bëgg leen a génn ci Pikine ginnaaw raay ci Pikine la bokk man Malick Ndiaye maa ngi wax waa ghetto bi yëpp nan waajal combat Ama bi man woo naa ñëpp ñoon Amirou maa ngi woo ñoon boo yëpp mafia bi yëpp Amirou ñoon Prince maa ngi leen di woo ñoon Ngaraaf maa ngi leen di woo ay Sañam ay Pipsen Ondolo Fou yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen waajal combat Ama bi ñu dem esat duma Modou Lo jàpp ko daan ko Modou Lo tapet la ragal la doo puus doo paas yow Modou Lo et tous allez yaa bule yow nga naa ma wax la ngaay allez yaa bule jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen Badou